أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi nga xam ne ñoo ñu teew ci seen émission bu màgg bii di xam njariñ nga xam ne li ko tax a jóg rek mooy xam-xamu baatin mooy lu jëm ci wàllu lasaraar ak lu ci aju lasaraar nag mooy xeeti xam-xam yi nga xam ne ci la ñuy ñaan ci la ñuy faj ci la ñuy def lépp loo xamante ni lu ñuy dindi ci nit la ci baatin wala lu ñuy def ci nit ci baatin junjoon naa ni lépp loo xam nit bëggu la koy dindi ci nit ci baatin loolu moo tudd lasaraar lépp lu nit bëgg ñoddi moo xam bayre la moo xam ubbiku la moo xam ñoddi alal la moo xam lépp looy bëgg rek yëkkatiku la wala mu la kii la wala lu mu mën a doon loolu moo tudd lasaraar bu ko defee ñu wax leen ne leen tey li ñu jël comme thème moom mooy li ñuy wax rawxaan nag baat bi ngeen ko gën a miinee di dégg mooy rawaan yéen a ngi dégg ni ñu naan rawaan kon rawaan mooy rawxaan kon mbokk yi ruuxaan lañu wax ku nekk xam na ni nit ku nekk wala mbindeef bu nekk am na ci moom lu ñu gisul amul benn appareil ci àdduna bu ko mën a détecté amul benn machine bu ko mën a gis te loolu saa bu dañee ci nit ki dootul dund saa bu dañee ci mbir mu mën a doon dootul dund loolu mooy ruux mooy am nag dafa nekk loo xamante ni ñu ko alxuraanul karim jàngalee yàlla suñu borom dafa bind suñu maam aadama alayhi salaam mi ngi ko bind fii salsaali te mooy ban buy keseen yàlla moo ko wax ci alxuraan mi ngi ci suuratu Rahmaan moo ne wa xalaqal jaanna min maarijin min naar xalaqal insaana min salsaalin kal faqar la jiital wa xalaqal jaanna min maarijin min naar min salsaalin kal faqar nag mooy yàlla moo wax ne dafa jël ban bu mu tooyal suuf bàyyi ko ba mu wow ba boo fëggee mu ne keseen mu jël ko bind ci nit bi mu bindee nit nag matière yi ci yaramam benn manqué wu ci woon boobu du yax du deret du der du mboolem li nekk ci nit te mën koo gis waaye bi mu noppee ba mu pare nag yàlla suñu borom nee na maa jël sama ruux ma ëf ko ci moom bi ma ko ëffee ci moom nag ci la tàmbalee marche am lu koy animé muy dox di wax nga xam ne kon ruux boobu moo gane si ci moom jugee ci suñu borom te saa bu génnee ci moom dootul dox dootul wax dootul mën dara kon ruux dafa nekk lu am solo ngir mën koo waxtaane mbokk yi ruux nag mooy li nga xam ne lu waaye ñàkk nangu war naa xam ne lépp lu aju ci luñ teg ci matériel ci àdduna lu ko mën a détecté amut moom kon da ngay daal di dégg ni kon ruux ni muy tudd kon lasraar ni muy tudd ñoo war a bokk tur parce que mooy li nga xam ne am na ci des ko gis dama ci faral di joxe nag benn exemple danga naan nan la science mën a exister te duñ ko gis ma ne la yàlla suñu borom naka la exister nan la existence yu yàlla nan la mën a nekkee yàlla suñu borom di def lépp di dindi lépp innahu ala kulli shay'in qadir ba noppi kenn gisu te ñi ko gisul te gëm ko loolu yàlla daf leen cee gërëm ndax dafa wax ni allazina yu'minuna bil ghaybi ci suñu jëlbeenu suratul baqara kon loolu ak introduction bu gàtt la moo doon indi rek après mu dugg ci biir nag lan laa ci indi tey ci wàllu lasaraar kon li leen ci indil ci wàllu lasaraar ginnaaw introduction bi mooy lan mooy lasaraar dafa am ay chiffres yoo xamante ne ci lay sukkandiku ngir mën a faj jàngoro wala mu mën a faj aajo waaye lépp nag ci kàttanu suñu borom ndax dinaa leen junj lasaraar fan la jóge ci yeneen numéro lu tax source bi lan la waaye ma tënkal leen rek bala may jàll ci ne buñ nee defoon la dindi rek lépp dafay tegu ci kaw insha allah képp koo xam ne gis nga ko mu ne sëriñu lasaraar ay waxam jiitalu ci kàttanu suñu borom gi xamal du seexul lasaraar ndax dafa bokk ci liñ ci njëkk a jàng mooy ismullahi te ismullahi nag mooy melokaanu suñu borom kon lii dafa mat a xam kon nit ki ñëw ci yow nga bëgg a xam ruuxaanam dafa am nuñ koy jàngalee ci wàllu lasaraar niñ koy defee nag ba tey lépp ay chiffres la mbokk yi dinaay faral di dégg ci ñi nga xam ne xëy na dañoo xamul rek yàlla na leen yàlla xamal te yàlla barkeel xam-xam yi te defal ñu am jubluwaay yu def ci lu rafet ak lu baax di jaay sayyidul wujuud sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñi nga xam ne xamuñu te mel ni man gàttal ni dañuy faral sax ñenn ñi di wax ne rawxaan naan la yow sa rawxaan mooy xëy na nangam bii wala sa rawaan fas la wala sa nangam loolu tudd rawxaan loolu tem la dinaa ci ñëw kon rawxaan du lu ñuy gis
rawxaan ni ko ruu gi ni ko baat bi indee te muy ruux te mooy am nga xam ne kenn mënu ko gis te wax naa la ci lu leer ci lii ma weesu loolu ngay jàppee ruux rek kon la ñuy liggéey la te duñ ko gis nit dafay am tur bu tuddee Fatima soo nee ko ay Fatima dafay wuyu donte beneen Fatima ngay woo dafay wuyu yenn saa yi parce que baat boobu la tàmm dégg waaye nag yenn saa yi mën ngaa woote ne Fatima mu bañ naa wuyu ruu nag dafa nekk loo xamante ni danañ ko woo waaye buñ koy woo dafa am fu ñuy jaar ba mën a accéder ci moom ba mën ko woo loolu nag ci wàllu dasara dafa nekk lu am lu leer lu wér ana naka lañ koy indee mooy nit ki nga xamante ni bëgg ngaa xam ruuxam ci lan la dafa am ay chiffres yoo jël te mooy turam ak turu yaayam soo ko jëlee danga koy adat par exemple bu fekkee da ngaa jël Muhammad nit ko tudd Muhammad sant Ba dafa lay jox 92 plus 2 kon am nga foofu 94 plus 5 96 97 98 99 100 nga am foofu kon Muhammad Ba boo ko adatee 100 la lay jox nga jël 100 yooyu teg ko jël turu yaayam teg ko boo jëlee turu yaayam teg ko dafay jox benn chiffre loolu mooy ismul kabir te boo leen turam ak turu yaayam mu jox la benn chiffre bu noppee nga jël chiffre yooyu soo ko jëlee da ngay jël nga diviser par 4 ana lan moo tax nga war a diviser ko par 4 parce que li nga xam ne moom ngay seet tey muy wàllu ruuxaan dafa nekk 4 parties mag ñi di ko tënk ci nuhimtu ak boroom xam-xamu lasaraar mbokk yi nuhimtu mooy lan ku ne xam ne nuhimtu boo koy bind ci arab ñetti xaraf ngay soxla muy ñetti lettre muy nuun haa miim taa nuun gi mooy firi nahaari yu haa gi mooy firi hawaa iyu miim gi mooy firi maa iyu taa gi mooy firi turaabi yu nahaari yu mooy safara hawaa iyu mooy ngelaw maa iyu mooy ndox turaabi yu mooy suuf mbokk yi su ngeen gisee yii ma wax bu ci mujj rek mooy gën a diis xam ngeen ni nahaari yu moo gën a oyof ndax safara amul poids ñàkk gi ñàkk poids moo tax bu tàkkee rek day jëm kaw kenn mësul gis safara su tàkk si coow rek moom jëm ci suuf te amul ngelaw bu koy pomp kon da ngay léegi ne safara moo gën a oyof lépp ndax ku jëloon tey safara tàkk-tàkk di ko peese doo am benn poids kon li mu gën a oyof moo tax moo jiitu ana ñeent yi ma lim ban moo ci gën a oyofaat ginnaaw safara mooy ngelaw ana ginnaaw ñaar yi ban moo ci gën a oyofaat mooy ndox parce que ndox bi mujj moo ko gën a diis mooy turaab yi te mooy suuf kon mbokk yi loolu xam ko dafa mënta ñàkk ci seexu lasaraan ndax boo ko xamee ci ngay mën a xam nit kii tey bu doon ànd ak sëy kan la mën a àndal sëy bi gën a normal ak su demee ba obligé kii muy àndal compatible yan sarax nga ci war a def ak tey boo ko dee ñaanal yan façon ñaan nga koy ñaanal ak ban façon xaatim nga koy defal xaatim bi mu rabbaa la mu xamas la mu saddas la bu ci mën a doon ci xaatim bi wala boog nga xam tey jii boo ko defalee dara mu sangoo ko mbaa mu takk ko mbaa mu sëf ko mbaa mu suy ko lan moo gën ci moom mbokk yi loolu dafa nekk lu am solo di nga xamit lan mooy sarax bi gën ci moom lépp yaa ngi ko jaaree ci ruuxaan mu amaat beneen étape boo xam ne dama koy junj tey waaye beneen numéro bi di ñëw laa koy waxtaanee dëggantaan mooy ruux yi ruuxaan yi nan ngay def ba téye juróom-ñaari ruuxaan doomu aadama ku ne xam ne ni ruux nit jëmmi doomu aadama ku ne cër yi juróom-ñaari cër xëy na du jar ñu koy répété ndax téere yi jàngale nañ ko ci téere fiqh yi jàngale nañ ko juróom-ñaari cër yooyu nag benn bu nekk dafa am rawxaan boppam ndaxte façon lim bi ma wax sànq bu ngeen xoolee dafay nekk xaraf bu ne nga delloo ko ci lim bi mu am par exemple pour yéen ñëpp ngeen comprendre ko mooy da nga koy jaare ci alphabétisation arabe bi commencé a ba ja da am na nag valable na a ba ta sha waaye bii sayxul lasraar yi gën a reconnaître ci àdduna si mooy a ba ja da am na nag ay ixtilaaf ay wuute ci diggante rëy ak chine ban moo ci nekk 900 ak bu ci nekk 1000 am na wuute waaye lu ci mën a am yëpp baax dafa nekk nag monde bu nekk maanaam xabila bu ne nit ñu nekk bu ñuy utiliser ci ñun fi ñu nekk da ngay jël bi gën a wér mooy a ba ja da re wa za ha ta ya ka la ma na sa a fa da
qa ra sa ta sa qa sa fa sho ñu ne la léegi moo loolu mooy lan nga ni abajada hawaza xataaya kan xataaya mooy 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 dégg nga loolu nga ni ka la ma na sa a fa da qa mooy 20 30 40 50 60 70 80 90 100 nga ni ra sa ta sa xa sa sa qa so mooy 200 300 400 500 600 700 800 900 1000 kon dafa complet kon ci xaraf yooyu ngay sukkandiku en tant que seexu lasraar mën a bijji nag li nga xam ne mooy rawxaanam xam nit ki ban catégorie la ak tey jii wàllu bu ne fan nga ko ci féetale ak lan nga ko ci defal ndax mbokk yi nit ñi solo ni ñuy mel ci seen wàllu baatin seen jeexit du bokk di nga am nit koo xam ne ci sa njaboot maanaam di nga am ay doomi kenn ku nekk ni muy melokaanoo day tax ay jeexitam du bokk kii bu juddoo mun naa indi xéewal yu bari ba mu ëpp kii juddu dara du ñëw yooyu su ma ci duggee dafay sori ndax dafa dem ci lu ñu wax ilmu nafs waaye pour continuer juróomi li ma leen tënkal te mooy juróom-ñaari cëru doomu aadama da nga koy gisaat ba tey ci wàllu ruuxaan waaye su boobaa mbokki nan lay demee dootoo yem ci lii ma wax léegi mooy araf bu nekk la muy jàpp nga jàppal ko ci turam waaye dafa am beneen façon technique boo xam ne su leen koy wan da leen koy wan directement ci tableau ngeen gis ko ndax li ñuy jàngale dañoo bëgg ñëpp xam ko kon tey li nga xam ne moom laa confirmé mooy façon adat bi ci amaat mooy li ñuy wax basul xuruf mbokk yi boo ko dee def différence bi ci am mooy sànq waxoon naa leen ne Muhammadu ba 100 la waaye boo ko basoo nag dafay ëpp loolu fuuf di dem ndax su boobaa da ngay jël miim nga bind ko comme ni nga ko déggee maanaam ni nga déggee son bi nga koy bindee parce que Muhammadu dafa am miim xaar miim deer sallallahu alayhi wa sallam boo jëlee miim da ngay bind miim son bi soo ko bindee miim son bi daf lay jox benn miim ak yaa beneen miim mu nekk 90 nga bind xaa gi yaa ngi koy bindee xayn ak alif ak amsa mu jox la 8 ak 1 ak 1 mu jox la kon 10 nga jëlaat beneen miim bi mu jox la 90 su boobaa daal da ngay bind daal da ngay def deel def alif def laam mu jox la 35 loolu moo tudd basul xuruf su boobaa technique boobu nag ci ngay jaar bu fekkee da ngaa bëgg a téye juróom-ñaari rawxaan li may tënkee wàcce émission bi mooy ne ci rawxaan danga cee mën a jaar ba defaral la nit ki loo xamante ni du doon lu ñuy takk du doon lu ñuy sang du doon lu ñuy dara wax naa leen sànq ne leen nit ki mën nga ko woo ci turam mu tànqam la waaye rawxaan koo ci woo mu ñu xam ne rawxaan yi dafa mën a defar lu baree bari dañ cee mën a jaaree ngir accéder ci nit ki ci lu baree bari façon bi ma leen wax muy juróom-ñaari rawxaan yi ak basul xuruf ci prochaine émission bi buñ ci excès di ngeen ci gën a ubbi waaye lii ma leen wax mu jàll na ñëpp xam ne ñëpp yeewu ci ne képp koo dem ci moom mu ne la sëriñ bi sayxul lasraar la mu ne la rawaan nga ne ko liy rawaan mu ne rawaan mooy da nga koy saraxel lii wala nii la mel wala fee la nekk wala nangam xamal ni waxu la dëgg rawaan ay fii chiffre la chiffre yooyu nag bu xam-xam bu ngeen baal ma ci façon bi may utiliser muy waxu la dëgg bi ndax noonu rek la demee waaye ay chiffres yooyu utiliser la te fa mu nekk xeetu njàng mi ñuy laaj dafa metti kon du ñëpp la koy jaral te it du xam-xam moom alalu yàlla la ku ko neex la koy jox waaye loolu lépp nag du tee nag dëgg dafa am solo ci lépp loo gis kon nañ yeewu ci lii ma wax kon rawaan amul baat bu ñu yàqu nag li am mooy ruuxaan nag mooy lépp loo xamante ni dafa mel ne comme melokaanu ruux la nekk na ci yow moo lay alimenté yaa ngi dox yaa ngi ñëw bu kum denc yow dootoo doxati dootoo wax dootoo lekk dootoo naan parce que pare nga sa dund jeex na kon gisuñu ko te mooy doxal lépp kon rawxaan gi ñuy gis ba mën a accéder ci yow ba di la ñaanal ak dina defaral lu mbir ci kàttanu suñu borom loolu moo tudd ruuxaan kon bu leen koy jaawale bu ñu ñëwee ci émission bi nag da leen ko basul xuruf ak nit ki nan ngay def ba jël juróom-ñaari cëram bu ne nga génne ko rawxaan ba noppi nga boole rawxaan yëpp defal ko benn tur nga xam ne tur boobu soit moom boo ko joxee su ñenee wér bu ci woowee yàlla tur woowu day gaaw bu fekkee daa nekk feneen it yow mi nga xam ne da nga koy ñaanal nga xam tur woowu soo ko jeewoo ci tur yàlla donte ne moom nekk fi moom ma nga ci leneen amaana même bu tëddee di nelaw soo ko ci woowalee yàlla day mel ne moom moo ci war di ko yàlla kon loolu bu ñu ñëwee danga ko gën a leeral fii la ñuy wàcce kàddu yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu